nee na moom yéen muy ñëw muy sagal doom la ndax saa yu ko di ko waxee mu ne ma yow kat da ngay sagal doom nee na dana ko nag sa baay defal na ma lu nekk yow dund la nee na kon moom ñii kat di leen war naa ñëw ci lu nekk di def moom nag da doon def waaye lu nekk nag def na ndeysaan jël taal bi teg ko ci loxo nekk teg ko ci loxo waaye loxo waaye nee na mooy deuxième fois kon ñu déglu ko ñu déglu ko. asalaamaaleykum. maaleykum salaam. waaw sax je crois que moom a des fortes mais yéen jàngal ma on est pas les historiques soxna ay la fan la soppeeku bu mu teel sa kii maanaam ku jur papa ku jur taw ku ma jur premier écrivain sénégalais livre intitulé Passe-Bordé moo jël premier prix académie française. En 1926, il était lieutenant dans l'armée française, chevalier de la Légion d'honneur, officier de la Légion d'honneur, officier d'académie, l'ami personnel de Léopold Sédar Senghor. Il a fait la guerre, 13 balles dans le corps, la langue coupée, la mâchoire fracassée. Mais ça ne l'a pas empêché de vivre pendant 87 ans. Il y a des pour sortir du corps. Après, ils sont là et nous avons abandonné un petit peu. Jamais de la oui. Nous avons pas de la ilaha illallah. Nous pouvons qui Muhammad Rasulullah et il y a le fait de l'élo. Il y a l'idée. Sama maa yaa yaay man maa yow loolu la chef bi wax waxuma loolu de entre toi et le chef c'est deux poumons dans le même corps. C'est pas à réfléchir liggéey la boo xam ne bii yow yaa ko liggéey soumission totale avec la bénédiction totale de le faire sans tricher. C'est ça le débat. Soumission totale. À chaque fois. C'est ça le débat. Soumission totale. À chaque fois. Intelligence là. Amour. Chaque fois, chef du don de qui se salue. Faut la suite pour avec moi. C'est que là aussi. ñëw naa fii ànd ak El Hadj Seck El Hadj Seck Amady ñëw naa fii ma ne ko woonuma soppe ak taalibe Soxna Aida bul juum mukk ba woon keneen en passant je suis le président du conseil d'administration des crédits mutuels UNICEF du Sénégal ma ñëw fii ànd ak moom ma joxal la ma jox sa waa dëkk bi 153 millions financés ci sa taalibe yi ma dellu si waat complété ko ak 116 millions à la Astou Kébé ñëw mu ni ma soxna si am nañ yeneen taalibe yu nekk Malicounda ma ne ko indi leen ma ne ko authentique taalibe Cheikh Aïda lañ ñu ni ma ay soppeel la day leen preuve man maa leen di ubbi compte ba pare ma jëkkati 70 millions jox leen xaw ma ndax doy na nga doyul waaye su doyul 14 jours laa la may may jël 150 millions nga financé ci liggéey. Je suis pragmatique. Un homme doit conserver la vérité et s'en servir dans ses rapports avec les nobles personnes comme vous.
Mais c'est la vérité incarnée et traduite dans la Bible qui oblige le monde à reconnaître que vous êtes digne. Vous êtes un modèle de la sagesse, de la générosité, de la noblesse. Vous faites la fierté de votre famille. L'héritage, tout le parcours qu'on a. Beaucoup à arrêter. Il y a des relèves sur la surface lunaire. Il n'est pas là. Malheur à ceux qui sont égarés, qui n'ont pas compris que les étoiles ne sortent pas la nuit pour éclairer la terre, mais plutôt pour observer ce que chacun a dans le cœur. Dieu vous a payé parce que les étoiles ont aussi ce que vous avez dans votre cœur à l'endroit de Cheikh Béthio Thioune et de Serigne Saliou Mbacké.